baax du baax ba weesu baax. waaw moom nit ki bu xasee baax ba yéeg ba costé xam nga am na benn dëkk bu ñu naan këkk. waaw maanaam nit dana nekk ci benn mbir ba yegg ci këkk léegi bu yeggee ci këkk nag su ko defee nag kooku costé na kooku dafa mën a dellu gannaaw mais avancé moom dootu ko mën a def dafay plafonné. Sëñ Tuubaa nag ni mu def ci boromam dafa dem ba yegg këkk bu ñu yeggee këkk nag moo tax mu ne woo umuri ilal jinaani ndax kooku dafa costé nag léegi nag maanaam loo tax suñu saaga dañ ko lu baax du baax ba yeesu baax waaw moo jàll baax xam nga dafa romb baax la ca gannaaw baax nu mu tudd mooy lu kenn xamul moo tax suñu tubaab lu kenn xamul moo tax lu kenn xamul nag boo ko bëggee waxtaanee ku kenn xamul boo ko bëggee waxtaanee maanaam dangay wax lu nit mën a xam ngay mën a wax rek pour que nga mën di imaginer kooku mooy kan ci nangam ak nangam waaye réalité personne bi doo ko mën a xam parce que Sëñ Tuubaa dafa ne gaabat maqaami an shiwa baatil xadim bi annani abdun xadimun laa yara maanaam suñu borom subhanahu wa taala nëbb na sama maqaama képp koo xam ne nekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may liggéey ndax man jaam laa bu liggéeyal boroomam jaaree ko ci sangam bu tedd bii waaye samay mbir kenn mënu ko takk moo tax Sëñ Musaa Ka ne maqaamaatu anil kawni ghaibun maanaam maqaamay Sëriñ Tuubaa ci àdduna bii kenn mënu ko xam maqaamaatu la xataa bi dahaari li kullihim ku leen boole woon peese maqaamam Sëriñ Tuubaa mu wat leen ci ay mbóotam te wat leen ci ay nattoom am naa ci tegtal yu wér ngir dem Tuubaa xoolal maanaam ay mbóotam ak i nattoom ak i karaamaam loolu rek ngay xool mu yéem la kon kooka du ku ñuy imaginer du ku ñuy nattale si Musaa Ka wax na ko feneen ne ko karaamaati juney ji ak mbóot tay foor ci sag raw nga ko làqoon te tax ci laa foor lu tax a foor Sëñ Tuubaa kenn xamul xanaa ma laaj auditeurs yi waaw te taxul laa foor maanaam loola taxul laa foor dégg nga ba yàlla di labal ba Moussa di labal Firawna nu hindi géej ga lam ca wax yëpp yaa leen defal seen bopp waaw kon kooka ku mu doon ñu jàpp ne Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne ñëw na fi nangami junne at gannaaw Yonent bi waaw nooy mën a imaginer na kooka moo fi nekk ak Moussa bu jox ko secret Moussa fekk na ko fi kon ba mu jox ko secret mu labal Firawna nu ngeen fekk ko fi ba mu jox ko secret mu dawal gaal gi ba mucc mook njabootam dégg nga Ibrahima fekk ko fi ba mu seral sawar am sax ak yeneen kon kooka ba tey boo imaginer doo xam mooy kan muy koo xam ne dara ump ko allamanii maa kaana qablal xalq yàlla daf ko xamal lu jiitu ñuy bind bindéef maam Aadama allamanii maa kaana qablal xalq la wax yàlla xamal na ma lu jiitu muy bind benn bindéef lépp lu xewoon yàlla xamal na ko waaw lépp lu xewoon waaw wax na la nabattanii tanbiiha laa yaxfaa alayhi shay'un juttali bi la waaw yàlla yeena ma yewute boo xam ne dama ne jar lu nëbboon yëpp yàlla woon na ko maanaam Sëñ Tuubaa daal diñ kumpa maanaam xam nga nit day am lu la ump ñun fi mu doon ñëw nañ fii ñun ci rajo bi li ci rajo bi lépp sax mënuñ ko xam waaw fi ñu nekk rek lañ mën a xam waxuma laa nag di xam li ñu bàyyee gannaaw Sëñ Tuubaa nag loola dafa denc ci moom daa dañ kumpa lu nëbbu maanaam li ngay nëbb lay gën a xam kon kooka am na fa mu jaar borom kon boo indee thème ne nañ waxtaan diggante Sëñ Tuubaa ak boroomam diggante Sëñ Tuubaa ak ya nga cay teg loolu si aadama lu am solo la kon daal am nañ mbégte am kontante ci kattanu yàlla ñu dellu siwaat fii di àdduwaat auditeurs yi teewlu lépp yàlla doon ngërëmal sëriñ bi yàlla buñ wax dara loo xam ne day yëngal biñ wala lu tëj biñ te di ñaan ci réew jàmm incha allah si aadama ñu dellu la kàddu bi. xam nga ci ni nga tuddee solo bu am ndax moom yaakaar naa képp kuy dégg moom incha allah sax dama seet lool ndax sëñ Birame mooy koo xam ne saa yu bay waxtaanee man dëkk yu ne am ak li nga ràmboo
xam doon na koy xam loolu nag la waykat boo xam ne man saaqa taxama xubbi an saabu kulla xalaawatin comme ay waaw waaw seen bay juróomi tem-tem boo xam ne boo ko saxee ba yàgg ko loo saxati ku la sa dara ndax tem-tem kon oustaz mel na ne indi nga leeral tuuti ci Cheikh Ahmadou Bamba moom nga xam ne ni nga ko waxee daal moom comme kon moom kéemaanu boromam la waaye nag di xettalu ko waaye it mu def ndax anta allazi sakkatu al-aqwaal waasiqatan tu'til jamii'a wa rabbul arshi yu'tika kon koo xam ne dafa war a servi ñëpp nga xam ne moom kenn du ko servi yàlla mi nga xam ne mooy lépp moo koy servi kon yaakaar naa kooku képp kum servi da nga doxe kon mu mel ne kon ndimbalal jaam yi moo tax suñu borom indil ko waaye waxoon na ne it xaadimu rasulillahi gaasilu sirrihi tuubaa li saxsin kaana bi sidqi xaadima waxoon na ne it ne xalifatu rabbul arsh fil xalqi nuruhu bihi yarhamu rahman man kaana rahima kon képp ku yàlla nar a yërëm si Ahmadou Bamba moom la ko suñu borom jaar kon sëñ Mouhamadou oustaz sëñ boobu nga xam ne kon mënees na ko tuddee na ko moom kat kon mooy yërmande jàng ci kaw boroomam li mu ko may boroomam moomu nga xam ne rek nga xam ne yonente bi nga xam ne moom mujj mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moo gën ñëpp lu ne dañ na ko ci diine lu ne dañ na ko ci lislaam ba suñu borom gërëm ko si al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina te sëñ bi bu mu ñëwee jamono ndax dafa am comme borom xam-xam moo ko doon laaj bu yàgg ci benn émission danaa wax trop sax sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraat bi muy wax sëñ bi li ko suñu borom jaraloon nga xam ne bi muy ñëw dafay fekk ñaar ba ñett mooy tubaab bi ak buur yi ak moroomi sëriñam léegi nag moroomi sëriñam yi ñenn ñi tubaab bi gàllankoor na leen ñenn ñi buur yi gàllankoor na leen buur yi ñi ci ëpp wala ñëpp tubaab bi jëlee na leen Sëñ Tuubaa nag di moom tundum ñëw woote yàlla bu leer nañ ñi ba tubaab mënula ko dara buur mënula ko dara kenn mënula ko dara diggam Sëñ Tuubaa diggam ak suñu borom ba suñu borom may ko cër yooyu mu amee ba mu am tàngu lu rëy oustaz laa bëgg di indi waaw si Adama Sëñ Tuubaa moom yàlla da ko jaraloon maanaam nangu gi mu nangu ne jaamu yàlla la te loolu di feeñ ci waxam waaw loolu di feeñ ci waxam alors dégg nga fu ñu tuddee xadim rek abdu ma nga ca gannaaw abdul xadim te jaam lu bëri yàlla da leen taggee ci baatu ba abdu ñun olof nag baat boobu day mel ni ci ñun ab xas da ngay gis ne que jaam nga rek waaye mën taa wax na dëgg jaam nga waaw jaam nga waaw xam nga nit ku nekk fii ci àdduna jaam ak yàlla la waaw moo tax léeg-léeg nit ki léeg-léeg dana sax def mbir da nga ne ko yow ibaadu nga mën man dama ibaadu rahmaan la ibaadu ñëpp ay ibaadu rahmaan lañ dañoo bokk ci kuréel waaw ay ibaadu rahmaan lañ Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne mu ngi feeñ jamono atum 1271 xam nga ne 1263 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la alxaaji Xaamid di wax ne qad wulida xadimu man sharaa sariatul muxtaari aama sharaa suma mada ila rabbihi aamu sumus wa umruhu aynun wa daalun ka sumus léegi boo ne aama sharaa mooy atum 1271 soo ne ama bi charin mooy atum 1263
72 ci gàddaay yeneen muy atum junne ak ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn wala nga ne atum junne ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar bu fekkee ne ci côté milaadi la mooy juddu yonent Yàlla Iisaa muy atum 1853 ñii ne 1852 comme ñeen ñi ne 70 71 ñi ne 72 ci Mbàkke Bawal ci kër woy juróom ci pàkku maama sañcu maama wala feeñee jamono doon koo xam ne ku doxam gaaw la te rafet c'est tubaab dox bi dafa gaaw te rafet mooy koo xam ne ngoneem dund nañ ko léegi léppam a dox léppam a rafet waa léppam a jekk la dinaa gàll jekk la moom la xaal léegi ñu jàkkaam moom Sëñ Tuubaa ay nijaayam ak i bokkam kese ñoo ko jàngal ba nag ni mu defee tajwiid ba bu wéral am alquraanam ba am lu mu fekk ci ay xam-xam doog a génn dem lu mel ni Njaañ dem lu mel ni yeneen dëkk yi commencé nag di bind yëngu yu commencé bëri mu doon jox boppam borom ndax yàlla boo ko joxee sa lépp mu téel la ko defaral la ko pare nit ñi wuy ji leen sama waajal yàlla noonu lay doxee dinaay faral di wax lu bëri ñu di ko dégg ma ne gis nga boo baaxee rek te yàlla tax di jëf te gëstoo bés day ñëw sa mbaax boobu yàlla sotti ko ci forage yi mu daw ci tuyau yi ñu xelli ko ci robinet yi ñëpp naan ko kenn dootu sañ a wax lu dul yaa baax ku mu neex ak ku mu naqari yaa baax lañ mën a wax moom day wax dëgg yàlla maa moom sëppuñ dara de ay biram neexul ma waaye na ko baax la par force waaw parce que dangaa baax ba yàlla def loolu Sëñ Tuubaa nag bi mu ca déparé dafa déclaré xam nga déclaré bi mu déclaré ci liggéey yeneen bi bokkut ak déclaré bi mu déclaré ci ay bëgg-bëgg waaw déclaré na ne awwalu mabtadaa bihi al-xadiimu taalluqan bi zawi taqdiim wa azhara xidmata maama jaysasin wa qalbu admaraha min asasin moom benn déclaration la bii nag dafa ne xubbiya lillaahi wa rasula wal kitaab wali xaada xay rasul man yàlla laa bëgg sama bëgg lépp mooy yàlla ak yeneen bi ak alquran rek taxaw nit waa loolu rek la wax taxaw doon mu ci leneen xubbiya lillaahi wa rasuli wal kitaab man lii mooy samay mbir yàlla laa bëgg yeneen bi laa bëgg alquran laa bëgg kon Sëñ Tuubaa luy tax mu bëgg nit nga bëgg yàlla luy tax mu bëgg nit mu bëgg yeneen bi luy tax mu bëgg alquran mu bëgg la nga bëgg alquran wala nga mokkal ko gis nga teraanga ji mu daan jóor ngeen alquran kon moom yooyu la lay xool yooyu lay xool dégg nga ko ñu ne lu mu xat-xat boo ne woon diw day ñëw na ndax alquran wala mokkal na alquran soo ko def sëñ bi da koy jóori teraanga gis nga naar bi ko daan naafilaal weeru koor gis nga ko Sëñ Tuubaa la mu ko daan jóor ci ay teraanga kon kooku am na ay melo ci alquran kon moom loolu da ko wane xubbiya lillaahi wala rasula wal kitaab wali qaada su'li lépp lu ma soxla woon nag daan ko ñaan yàlla ñett yi la ma ko yàlla joxe ci bëgg gi ma ko bëgg gi ma bëgg yeneen bi ak bëgg gi ma bëgg alxuraan léegi nag sa laajte mooy Sëñ Tuubaa bëggam ci yàlla digganteem ak boromam xam nga Sëñ Aadama jëf ju baax bëgg koy jiitu jëf ju baax bëgg moo koy jiitu xanaa xam nga jigéen sax balaa gën a mën a sëy dëgg bëgg borom këram boo ko bëggee ba gëmewu ko ba nga xam ne moom ci borom këram lay seetoo fu mu toog di ko niir su ko defee nag da koy mën a liggéeyal waaye su bëgg googu desee rek fi mu toll nii néegu sëy ki ci gën a bëgg moromam mooy gën a mokk waaw su mer amee mooy neexal waaw yéen tëpp lépp moo ciy gën a sonn parce que moom la cofeelam gën a law moom la cofeelam gën a law Sëñ Tuubaa nag dafa bëgg yàlla Sëñ Tuubaa ñetti joxe la joxe te bi mu ciy joxe servé wu ci dara moo tax ñu mu di jox ko de te ñett yooyu ci la lépp dëxëñ dafa jox yàlla jox yeneen bi jox alquran bi mu koy joxee nag daa jeexal bi mu joxee yàlla jox yeneen bi jox alquran daa jeexal réservé wu dara daa jeexal takk léegi nag bi ko alquran delloo njukkal jox ko la mu koy jox
yeneen bi delloo ko njukkal jox ko la mu koy jox yàlla delloo ko njukkal jox ko la mu koy jox moo tax mu mujj di ñoom loolu ndax dafa joxe woon léppam desewul dara léegi nag bi ñu ko delloo nag fay ko moom mu mujj léppam alxuraan la léppam yeneen ba léppam borom moo tax Sëñ Tuubaa gisoo lu génn loo xam ne génn na loolu te léegi pour nga gis lenn li mooy da ngay jël alxuraan